had faaka kabla had baasa fatla fa durru wallah wana fu jaay. Le guide de la révolution pacifique mondiale Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni li mu ñu wax ñi di ko xam moo ñu ko wax ñu di ko xam, li mu ñu wan ñu di ko gis moo ñu ko wan ñu di ko gis, li mu ñu may ñu di ko am moo ñu ko may ñu di ko am. te ku ko am na nga ko xam te na nga ko gis. kon Mbacké ñun gis nañu li nga def ci ñun, àdduna gis na li nga def ci ñun. waaw xanaa dof-dof lu nekk ignorant wala nga nekk ignorant moo fi nekk, waaye ñëpp gis nañu li nga def ci ñun. xadd faaka kabla gi nga woote te ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bindoon ko waxoon ko booboog léegi mu mel ni ñëpp dañoo nekk di ngàmmaaral wala waxtu bay soog a jot pour ngeen dikk Mbacké Balla Aïssa wan ñu ci li nga ñu ci war a wan, libéré ñu ci li nga ñu war a libéré. dafa am ñu nga xamante ni xëy na dañoo amul dégg gi ci lan lañu libéré wu. waaw moo tax xëy na keceng-keceng yeeg kereng-kereng yi bëri. waaye Mbacké boo ñu mayee tuuti ñu leeral ñenn ñi ñu maaseel ñu xam liberté boobu nga ñuy woo ñun naka lañ ko déggee te naka lañ ci war a mën a jëriñu te jëriñ ci ñeneen ñu dul ñun. balaa ngay mën a libre ci lii Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di woote dafa am lu nga xamante ni foog nga libre ci ba pare. te ñi gëm ñoo tax may wax, ñi gëmul taxu ñu ñuy wax. sëriñ bi yàgg na ko wax nee na dañu am ñeenti noon, muy iblis di àdduna di seytaane di topp sa bakkan. Mbacké ñun ca démb ay ignorant lañu woon. waaw topp piège yi nga xamante ne ñu ngi ñu koy tegal, colon bi moo ko indi jàngal leen ko ñoom ñu ñëw di ñu ko jàngal ñun di ñu ko tegal, ñun ñu ñëw fekk suñu bàyyi ànd ci, ñun bu ñu juddoo ñu topp ci loolu yaakaar ni ñun xam nañu dara te xamuñu dara, nekk ay ignorant di demee li nga xamante ni bangu école ñu daan dem di toog lañ ñu ciy jàngal ñuy demee loolu, yaakaar ni loolu ñuy demee dëgg la. waaye Mbacké yaa ñu yee, yow yaa ñëw xamal ñu ni ñu dafa am lu nga xamante ni foog mu jiitu ci yéen te loolu mënalul leen ko seen bopp. ndax bu dee iblis rek boo dajeeg moom mu fëq sa ndigg, bu sa baay dajeeg moom mu fëq ndigam, bu sa maam dajeeg moom mu fëq ndigam. bu dee seytaane waxi noppi. waaw te ñaar yooyu boo ci muccul munoo mucc ci àdduna, munoo mucc ci topp sa bakkan. kon da ngeen di dikk ma wan leen naka la ak nan la ndax ngeen mën a mucc ci ñeent yooyu. moo tax nga ñuy indil saa su ne ay waxi ku tedd ki hafizani hasamani naajaani halamani man bil huda naajaani, di ñu musal ci lu mu mën a doon, di ñu protéger, di ñu dundal. Mbacké yow yaa ko def ci ñun, keneen defu ko ci ñun. waaw te loolu ku jóg ni danga koy jéem a def ci sa bopp yow kott dong kese direct yaak sa borom doo ko mën. kon yaa ñu won yoon wi Mbacké ñeent yooyu nag bañ ci libre doon ay jullit nekk ay murit taxul ba tey ñu libre di war a mën a wax lu ñu neex, di def lu ñu neex, wala di xalaat lu ñu neex, wala di dem fu ñu neex, wala di laal lu ñu neex, wala di xool lu ñu neex. ndax boo xasee ba nekk jullit ba gëm amoo droit def leneen. tu n'es pas libre de faire toutes ces choses là li nga xamante ne neexul suñu borom. kon tu n'es pas libre, personne n'est libre. kon liberté bi ki tedd ki di wax gannaaw ñeent yi boo demee ba mu musal la ci ba téyel la ko, dafa am beneen liberté moo xamante ni moom la sëriñ bi di wax. te liberté boobu mënoo koo am tant que nekkoo ci le droit chemin. le droit chemin nag du lenn lu dul nekk tënku ci laa taf xalu shay'in bi xayri iznin, nga xamante ni yow doo def leneen lu dul ci ndigal. ndax ki nga xamante ni musal na la ci ñeent yu jiitu yii ba nga am ci liberté, bu la bàyyeeg sa bopp nga delluwaat ci, bu la bàyyeeg sa bopp mu munal la. kon kooku foog nga tënku ci moom di déglu ay ndigalam pour mën a mucc ci yeneen yu bokkul ak ñeent yi mu la muccloo ba pare.
kon wan mucc la sëriñ bi di wax ban liberté la sëriñ bi di wax. damay def benn analyse bu ndaw benn résumé bu ndaw pour ñi nga xamante ni xamuñu parce que ñaar ñoo am yàqkat bi ak ignorant bi ki nga xamante ni moom dafa jóg ni àndul ci lu yàlla wax ak ki nga xamante ni c'est un ignorant ñaar ñooñu de boo leen di xool dañuy mel ni ay seex dafay mel ni janax ak kaña ñoo bëri leen nañu lu ñu nuróole lu ñu bokkale waaye kii di ignorant mooy ki xamul dara chance bi mu am kële amu ko parce que kële moom amul sax chance kële dafa jóg ngir yàq rek ko tax a jóg leneen tax ko jóg ignorant bi nag ki xamul dara moom chance bi mu am mooy bu teewloo déglu bëgg a xam tax koo jóg bu gëstoo dina xam bu dégloo dina dégg yàlla bu mu dajeeg nag ku mel ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nga xam ne ni il est le plus grand instructeur du monde li mu lay jàngal ni mu la koy jàngalee gisuma kenn ku koy jàngalee kenn ci àdduna te ni muy duggee ci yow day yomb day neex ci yow da ngay am bonheur doo stressé waaw kon ignorant boobu ak ki ci des moom daanaka mooy loolu waaye ignorant bi moom bu yoboo mu déglu te teewlu ndax looloo koy jëriñ ñu baax ñi dañu ni bu fekkee ni doomu aadama bi dafa juddu di nàmp langage yu ndeyam ak baayam bu juddoo ba pare yaayam ak papaam ay waajuram yar ko ci li nga xamante ni ñoom mooy seen langage yu aada ak seen religion nee na bu ñu màggaalee loolu par la force dañuy topp règles yi ak régulation yi nga xamante ni moo régir seen tradition ak seen religion ce qui veut dire que bu ñu màggee mënuñu dund leneen lu dul seen aada seen culture ak seen religion mënuñu dund leneen lu dul loolu kon langage lu important la ci existentialisme doomu aadama ba tubaab bi xamee loolu nga xamante ni ñoom seeni projet pour ay 10 000 ans ci kanam la ay siècle ci kanam la ba ñu xamee loolu ca 1700 1600 année 1600 ci la ñu jóg ci loolu ñu ne niñ ko waxee moom dafa simple ñii pour ñu moom leen bu ëllëgee nga xamante ni bu ëllëgee li ñu bëgg ci ñoom rek la ñuy am dañuy dem ba seeni réew imposer leen sunu langage niñ leen di imposer sunu langage mooy dañ leen di sampal ay bangu école ku ci juddu rek ñu jël la yóbbu la ci école woowu nga xamante ni âge bi nga xamante ni war nga xam sa diine wala war nga tàmbalee xam sa religion âge boobu lañ leen di tàmbalee di leen xamal sunu langage ak sunu culture ak sunu règle ak régulation suñu màggaalee loolu ñoom seen bopp dañuy bañ seen bopp dañuy xeeb seen bopp duñu bëgg dara lu bokk ci ñoom wala seen ancêtre wala seen religion dañuy aspirer di dund li nga xamante ni moom la ñuy dund ñun te duñ ci mës a jot ndax illusion lay doon ci ñoom bu boobaa dañ leen di mën a contrôler nim ñu neexee kon looloo dal képp ku nga xamante ni tu as été colonisé par un tubaab ba pare ñu ñëw installé seeni école foofu ba ñu defee loolu ba pare nga xamante ni loolu processus boobu tàmbale na yamuñu ci loolu bi ñu demee ba gis ni ñoom bu ñu jógewul Afrique physiquement problème dina am guerre civile dina am ñu ne léegi ñun dañuy mel ni lu génn te génnuñu waaye balaa ñuy def loolu dañuy tabax école yu mag ñu koy wax ay université dañ koy tabax ci sunu réew tànn ci seeni leader ñoom jël leen yóbbu leen ci sunu école yooyu jàngal leen ba ñu mokkal li ñu bëgg ñun ba bu ëllëgee képp kuy dem nekk seeni dirigeant gouvernemental ci ñun ñii lay jóge ñun ñoo leen di tànn ñu dem diriger leen man produit wu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni laa damay joxe exemple bi ndax man ba may ñëw ci sëriñ bi di jébbalu dama bàyyi jàng école waaye ba ma ñëwee ci sëriñ bi dafa ma xamal ni ma demal jàng école ndax boobu yee na ma ba pare yee na ma ba xamal ma ni ma la ngay jàng école du lii nga xamante ni
ña koy def lañ ciy jublu loolu nga ciy jublu yow leneen nga ciy jublu bu ëllëgee ndax yow li nga war a xam ci yeewu xam nga ko ba pare waaye léegi da ngay dem nga jàngi école nga xam ne ni kon sëriñ bi man en tant que Baye Fall ma nekk ci daara ji yore sama këll di yanu sama bool naan añ xooñ maccaat mbaa yaxum safal Baye defal ci këll gi noonu laa daan def di ko booleeg di jàngi école noonu laa amee sama bac noonu laa demee université de Dakar département sciences éco def fa 2 ans am sama visa étudiant ñëw fii économiste fii ci réew mi di Amérique États-Unis New York kon Cheikh Ahmadou Kara loolu mu wane ci ku mel ni ñun ñii di mel ni lu xamul ni ñun ñoom ñoo bokk génération li ñu xam ñoom xam nañ li ñu xam ba pare ñun xam nañ leneen lu ñu xamul ñoo tax ma koy wax ndax ñu dégg koo xam ni Cheikh Modou Kara bokk ci te du man rek Cheikh Modou Kara am na ay procureur Cheikh Modou Kara am na ay policier am na ay gendarme am na ay loo xalaat Cheikh Ahmadou Kara defar na ko waaye daf ñu jàngal bonne intention bonne parole ak bonne action ba pare nag lépp nga dëxañ ko toog ci di xaar ndigal lay tax nga war a mën a wax ndigal lay tax nga war a mën a jëf ndigal lay mën a tax nga war a mën a def moo tax boo boog léegi doo leen ñu mën a dégg ci dara kon liberté bi sëriñ bi di wax nañ leen ci jóg on est libre on est très très conscient de cette liberté là ce que ça veut dire li muy tekki ci ñun mooy ñun noonu mu éveiller suñuy conscience ba ñu xam ne ñun mentalement li colon bi def ci sunu réew def ko ci suñuy baay ak suñuy maam def ko ci ñi fi nekk tey di ñu jiite dindi na ko ci ñun loolu la bëgg ñun ñu wax ba mel ni ay perroquet dindi ko ci ñi nga xamante ni newul ci ñoom muy les ignorants nga xamante ni lu ne bërër rek ñu ànd ci te xamuñu lan la te war a jóg dem gëstu ji ñiy yàq taxuñu ñuy wax ñiy yàq amuñu soxla ci ñoom ñiy yàq dañ leen di bàyyee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu dil ak ñoom waaw mu dil ak ñoom ñun ñi ñuy dilal mooy ñi nga xamante ne ñooy sénégalais ni ñun ba pare maaseeg ñun ba pare nag nekk ay ignorant ndax tubaab bi boo bëgg léegi il ne fabrique que des abrutis waaw ñun ci abrutis yi lañ bokkoon waaye Cheikh Modou Kara moo ñu yee génn ñu ci loolu kon ñun bu ñu amee li ni mel dañu war a ñu nit partager kook ñeneen ñu yeewul ndax bu ëllëgee ñu yeewu wake up and live loolu la Bob Marley wax wake up and live nag boo ko déggee mooy yeewul te dundin wi nga xamante ni moom la yàlla sàkk pour yow nga ciy dund boo ko deful da ngay gàllankooru mbaa nga sànku mooy waral gaa yi di dugg ci gaal yi di dem fu ne ndax dañoo tënkuwul ci loolu ndax dañoo yeewul ndax dañoo topp àdduna dañoo topp seen bakkan dañoo topp li nga xamante ni moom la leen seytaane di tegal te xamuñu ko kon fokk ñu yeewu ci loolu waaw moo tax man may woo ñëpp ñi nga xamante ni maase nañoo ak ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni le grand leader le guide de la révolution pacifique nga xamante ni moom nanguwul gis lu bon nga xamante ni moom bu ñu jëlee nit Sénégal ak ku mënti doon gis nañu ku ci nekk mu lay faral parce que il est l'avocat de tout le monde bu ñu bonalee nit gis nañu muy jóg sol dàllam di xool benn tomb bu baax ci nit kooku bu ko gisee rek day fexe ba wan àdduna ni nit ki bonul ndax benn tomb bii te baax ci moom moo gën lépp lu bon li nga xamante ne gis ngeen ko ci moom kon man duma ko bonal yàlla nag boo nag mel ni nag luy def référence ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul kon dale da koy gën a lépp waaye he is not a fool waaw lu waay def rek xam na ko waaw li fi nekk dafa ni déjj fàng révolution bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di woote dafa am lu ci jiitu te loolu nit ñi duñ ko bàyyi xel te loolu pour nga gis ko nit ñi il faut que ñuy xool li nga naa li kenn ku ci nekk di xeex pour son droit da ngay gis ku jóg ni le droit humain da ngay jóg ku ni man sama race dañ may toroxal dañ may nangam damay jóg pour xeex pour nit ku ñuul lii daw ni ñu naan Black Lives Matter
wala nga xamante ne ku jóg ni man sama droit jigéen laa waaw dama war a doon ku nga xamante ne dañ ma war a accepter ci société bi ku ci nekk droit bu nekk nit ki di ko jóg di ko xeex muy droit de l'être humain waaye ndax mës ngeen gis ku jóg di xeex droit bi nga xamante ni mooy droit de yàlla la bigoterie américain bi di ko wax bigoterie ah muy lan muy préjudice muy discrimination mais Sénégal ñoom ci kan lañ ko tàmbalee balaa ñuy dem ci doomu aadama bi ci yàlla lañ ko tàmbalee sunu gouvernants yi dañu jóg taxaw ni ñun dañ leen di gouverner dañ leen di jiite ci li nga xamante ni mooy seen futur mooy seen avenir seen dundin seen façon de vie seen mode de vie seen lépp waaye duñ ci boole yàlla mais discrimination la loolu discrimination la ci yàlla ndax bu fekkee ni ñun ki ñu sàkk moom ñu wàcce ñu ci kaw suuf yéen da ngeen ni kooku bokkul ci sunu mode de vie bokkul ci sunu dara li ngeen xamante ni yéen moom ngeen ñu jiitee mais loolu bigoterie la Cheikh Ahmadou Kara nag mooy le premier bi taxaw mun koo wax ca kaw ni fokk ñu jël yàlla boole ko ci wala dara du dox moom mooy ki jóg taxaw xeex le droit de yàlla l'existence de yàlla dans notre vie quotidienne keneen defu ko loolu mooy révolution bi loolu la tàmbalee ndax kenn ci ñoom doo ko gis muy wax yàlla ku ciy wax yàlla boo ko waxee benn yoon nga koy wax balaa nga koy waxati kenn xamul kañ la kenn du tàmbale ni bisimilahi rahmaani rahim kenn du tàmbale ni jërëjëfe Serigne Touba ah yàlla bokku ci constitution bi loolu la wax une laïcité bu nga xamante ni toutes les groupes humains yi existé ci àdduna bi seeni bëgg-bëgg seeni def jëf-jëf lépp mi ngi ci biir ba mu des bu yàlla ba mu bëdees yàlla nee na waaye góor jigéen bi nee na nangam sangam nee na ku ci nekk di xeex sa droit ku ci nekk bëgg sa existence yow ñu accepté ko waaye bu yàlla bëgguñu mu nekk ci suñu vie Sénégal mais loolu dañ ci war a yeewu sénégalais bi daf ci war a yeewu révolution pacifique mondiale bi nag di Cheikh Ahmadou Kara di woote lii la tàmbalee balaa ñuy jëm egg ci leneen kon ñun on est libre boobu xadda fàkk kabla googu Cheikh Ahmadou Kara di ñu woo xam nañu lan la limite yi fiñ ci war a yam ci pacifisme xam nañu la muy tekki waaw ñun mission bi nga xam ne ni Cheikh Ahmadou Kara mi ngi ko yoreet ba pare cofal ñu ci ñun ñu am ko dem prison ci la bokk waaw ndax moom ci boppam da koy wax ndegam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la ñu téye ci 33 ans moom bu doon sagoom da koy sàkku dem dugg prison te sàkku na ko ay yoon kenn defalu ko kon ñun ñi koy yaakaar dem prison dafa war a bokk ci suñu mission waaye nag ci dëgg pas ci ay caaxaan ci dëgg ku ñu fekk fi ñu nekk nag ñuy wax dëgg di ko jëf nga ne ñu li ngay wax doo ko fi waxee ñuy wax yàlla di wax Serigne Touba te muy dëgg ci ñun nga ne ñu doo ko fi waxee doo ko fi nangam sàngame bu la neexee kaay mënate ñu jëlal yóbbu kaay te xoolal duñu riposter duñu xeex duñu xuloo ndax pacifisme la ñu woote waaye li ñu leer ba leer mooy xam nañ ni dëgg mooy mujj te ba ci biir prison yi du ngeen ñu mën a teree tee ñiy liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ca démb defoon ngeen ko jëloon ngeen fi 200 tëj ci prison bi ci jamonoy Abdou Diouf tey jii foo dem prison boo mënti dem ñëpp a ngi zikrullah ñëpp a ngi tudd yàlla ku fa gëmul woon yàlla yaa ngi gëm yàlla ba ngeen ko njëkkee def da ngeen ñu jël dugal ñu ci benn prison ñu fay sikkar ba ngeen ñi lii léegi lii munu fee am ndax lii bu continuer musibaam ngeen tas ñu ndeketef ba ngeen ñuy tas kenn ku ci nekk benn prison bu mu mënti nekk jëwriñ la fay doon ba mujj gi prison bu nekk Sénégal ak fu mu mënti doon dañuy mujj di zikrullah di tudd yàlla tey yaakaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni boo leen ñu jëlee tey nii yóbbu ñu kaa leen mën a te yóbbu du teye dañuy continuer di liggéey te loolu sax moo gën ci ñun jël leen yóbbu ñu ndax balaa ñuy mën a liggéey ci ñi nekk ci biti ñi am liberté ci biti di dox di vaguer te amuñu liberté ndax ñooñu sax ay prisonniers lañu yóbbu leen ñi ci ñi nga xamante ni ay dëggi prisonniers lañu ngeen dugal leen ci biir ñun ñu xamal leen naka la ak nan la
éveiller leur conscience ba bu ñu génnee gën ci société bii ñu nekk, ndax loolu la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di liggéey. Abdoulaye Wade wax na ko xamal na ko ni ko yow Mbacké yow ñun ku tooñ dañ lay dugal ci kaso bi damm caabi ji sànni, yow nag ku dëng day mel ni bant bu wow da nga koy jël jubbanti ko ba mu jub te du damm. kon yow Mbacké li nga mën yow yaa ko mën, keneen mënu ko. Abdoulaye Wade wax lii te looloo am. kon ñoo leen jàpp ñu ñëw leen, ñun ñu ngi ci dëgg gi xadd faaka kablaa gi ñu ngi ci, on est libre. mun liberté bi xoolal ci xol la ak ci xel, ndax dañu taxañ lépp jox ko sunu lépp ak sunu ñëpp jébbal ko ñoo ngi nii Mbacké jox nañ la sunu lépp ak sunu ñëpp ak sunu fépp. loo bëgg rek loolu la du leneen. kon sama gars yi les bambistes les diwaan ku mënti doon te yaakaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, wake up and live. nañ leen liggéeyal sëriñ bi, nañ leen xam li sëriñ bi bëgg ci ñun, nañ leen ci continuer ci constance. lii di daw nii distraction la, bu mu ñu ébranler, distraction la. waaw nañ leen continuer ci révolution pacifique mondiale bi, ndax Cheikh Ahmadou Kara ca démb moom mooy ki ñu révolutionné ñun, moom moo def jihad ci ñun, jihad al nafs bi Sëriñ Tuubaa di wax, révolution de soi-même. Cheikh Ahmadou Kara moo ko njëkke ci ñun, moo ñu jàngal naka lañ koy defee ba ñun ñu def ko ba mel ni ñu war a mel. nañ leen ko jàngal ñeneen ñu mel ko. les ignorants nag ñoo tax may wax, yàqkat yi ñoom kenn mënul dara ci ñoom, taxuñu may wax, te ñooñu dañ leen di bàyyi Cheikh Ahmadou Kara mu dil ak ñoom. mais ñun nañ leen continuer ci éveiller les ignorants, ndax ñun ay ignorants la ñu woon démb ba ñu éveiller ñu. kon ñun war nañ delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci éveiller ñi nga xamante ni yeewooguñu, ndax ñu yeewu, ñu bañ a doon ay janax wala ay kaña. waaw te nekk ay nit yu nite. waaw bu taalibe gi jotee ñu doxal ko, bu gentillesse jotee ñu doxal ko, waaye nag bu taxaw révolutionner jotee ñu taxaw révolutionner pacifiquement. astafurlah hadadal mustaghfirina wa ma yastaghfiru. jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.